képp koo xam ne yaa ngi seetaan sunu chaîne bi di Touba Xassida TV ñu ngi lay ñaan nga abonné tey bés cloche notification bi ndax lépp luñ dugal rek nga bokk ci ñi ko njëkk a jot. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu nuyoote nañ leen ziyaare leen ci seen chaîne Touba Xassida TV seen chaîne Touba Xassida TV nag ñi ngi leen di ñaan saa su ne ngeen di abonné tey partage waa tey nag ñu fas yéene ñëw ak Cheikh Mouhamadou Rafahil Mbacké ci xutba bu am solo bi jëmale ko ci wàllu asaka dafa nekk ne nekkul ki nga xam ne si ne moom mooy bay rek moo war a génne asaka waaye asaka képp koo xam ne si ne yàlla dénk na la asuur war nga génne asaka jar na nag kon nga gëstu borom xam-xam yi yow ci sa wàllu liggéey mi nga xam ne si ne moom ngay liggéeyee nga gëstu ko ci borom xam-xam yi nan nga ci war a mën a génne asaka nga génne ci asaka kon ñu digtal leen Cheikh Mouhamadou Rafahil Mbacké ci kàddu yi am solo yi ngeen teewlu ko baax te ñi ñaan ngeen di like vidéo yi jërë ngeen jëf. julli ci gannaaw bu nu sante sunu borom subhaanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. noo ngi baal xaq ñépp tey balu xaq ñépp yàlla nanu yàlla boole jéggal di fàttalante ak sunu bokki jullit yépp nu gën a riigal sunu pas-pas sunuy wax ak sunuy jëf ci taqwallah dëgg-dëgg jullit nag am na yu ko tënk pas-pas ba moo ci jiitu la muy fas lu mu doon day fas ne an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah su ko ca fasee yàlla mooy yàlla kenn rek ci lépp te muhammad sallallahu alayhi wa sallam kenn la ci ay ndawam yi mu yónni te ca la yónni gi jeex a tàkk loolu bu ko fasee ci xolam tudd ko ci làmmiñam mooy baat yooyu ñuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah yónni bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku ko xas ba wax li fee delluwu ca gannaaw mbokkum jullit la sëriñ bi ba mu koy leeral daf ne fala tuaadu man raaytum faahu yuxriju la ilaha illa allahu waaye nag day am yuy màndargaal pas-pasam boobee tam wax ko ñépp dégg bokk na ca yoo koy màndargaal fu ko waxtu fekk woo julli mun a fa yàlla banding la doon def dem julli ci wér ak ci wéri di ndax julli ko wéri di am na fàttali nañ fi ay yoon ne fa nit ki tollu julli wàcc ko kenn amatul ci moom yaakaar dañ koy bàyyee yàlla waaw lu teewoon moom ba muy dund dem ak dikk mu bàyyee boppam ak yàlla bàyyee sa bopp ak yàlla nag bokk na ci lu koy firndeel nangoo jëfe ay digalam woor weeru koor ca la bokk aji makka ca la bokk ci ku ko man waaye bii ñu fas yéene fàttalante dafa mel dafa jafe ci nit muy asaka nag toll nañ ci waxtoom ci ñenn ñu bari ñi doon bay dañoo war bu ñu santaaneeti liggéey bu aju ci mbay bi ñu boole waale ca luñ fan dajale nañ ci génn asaka ja ba noppi ndax kat bu ñu demee ba cëgg si ci gu yàlla rek mooy wàcce ndox mi ñuy bàyyee nag ndox mi nga xam ne nii dañ koy génn ci suuf di ci bayit moo ko fa def waxoon na ci alxuraan bu yàgg ne wa huwa alladi anzala min as-samaa'i maa'an fa axrajna bihi nabata kulli shay'in kon moom mooy taw mooy saxal mooy dundal mooy ñoral waaye su fekkee ba nga koy dem ca àll ba di ko ca tool yi di ko fa ji gonee ko yaro ci leket gu ràmm ñi def ca la ñuy def ca biir sexal ko loo xam dañ ko naan bul wax bul geesoo bul wax gonee ko yano woon waaye xool leen bu sottee bañ di ko fa jëlee ji kon kooku joxe na lu bari laaj tuuti rik nañ ci sàmmonte ngor asaka nag dafa niroog bor lool waaye du bor ci ki ko leboon la war muy nit ki waaye asaka ji moom saa bu alal teewee ci alal ja lay laaj wàllam laaju ko wàcc alal ja lay laaj wàll te moo ne
bu dee asakay mbay lu tuutee tuuti la fekkee nit ki daa nekk yàlla ba mu taw mu ji foofu rek bokk na ci li mat a ragal yàlla lool. da ngeen gis ne ci ndox mi nga xam ne yàlla noppi na ca saa bu jaxasoog suuf boo ci jiyee daa war a sax danga gis ndox moo xam ne dañ koy suuxat jàmbu suukar suuxat ca kaani suuxat ca limon yett yooyu ya ca niroo caf ka bariwul mel na ndox may leen di ñoral wa fil ardi qita'un mutajawiraat wa jannaatun ba àgg ci tusqa bi maa'in waahid wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fi ukl foofa moo tax suñu borom ne saa bu demee ba ñor ba nga ñamte kenn kuy wàcc fàq yóbbaale wala mu dagg ak gooñ yóbbaale wala mu fàq mbël yóbbaale waaye su boobaa nag saa bu ñu ko war a yóbbu ci kër ga wa aatu xaqahu yawma xasaadihi am ñu daan di xisaadihi wala tusrifu israaf nag ci foofu mooy bañ caa génne ndigalul suñu borom man nga caa génne mu jëm fu nekk waaye yàlla ma ko doon ñoral moom day mel ne kooku dañ moom amatu ca wax te moo ne lu leer la nee na joxal leen ma ko ñee génne ko joxal ma ko ñee te kat wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin li muy bañ israaf mooy yàq wala ñoqal bu dee lekk dafa bañ ku koy def du ko bëgg te kat wa anna al musrifina hum ashaabun naar am jàll musal asaka day barkeel alal tudd nañ mbay ci jamonoom lañ toll rek waaye lu way di liggéey lu nekk bu fekkee asaka war na ca génn na dem laaj ña xam ñu leeral ko asaka ja nu mu ciy génne ca liggéeyam boobee dana sàmm alal dana ko ñoŋal dana ko barkeel alquran la moo ne yonent bi xud min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum dana leen defar ñoom nit ñi ba tàggale leen ak nay ak bëgg bare yoo xam ne bëgg la yenn yi nay ñaar yooyu nag yaakaar naa buñ bokkut wenn askan it duñ soree du ñoom duñ jafee boole waaye nay ba nga xam ne day xool li mu ci war a génne asaka ak li ko yàlla jox lépp ne lii buñ ko ci génnee mbaa du jeex asaka du jeexal alal kon ku ko fonk ku la ko gën a fonk mën na la gën a tabe mën na la gën a rafetul xol ndax la muy lekk moomu ko bu du génn asaka la muy lekk dara du ci rees ndax moomu ko waaye su fekkee day génn asaka doo tàmbali lekk day rees ci jàmm ak salaam mu ànd ko wér néew na ku fonk génn asaka di am wéré di jiital nit ñi di ko topp ba muy faaf koo fekk mu gën koo fonk dana ko gën a xiir ci joxe sax du dul asaka te su boobaa tutahhiruhum wa tuzakkihim day feeñ ci jëmmam ji day néewi ordonnance day néew le ay ordonnance misaal la rek waaye weesu na wax suñu borom weesu na loolu kon bokk na ci lii yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne asaka daf koy def mooy day setal nit ki wicc ci bëgge ak nay waaye dana ji digganteem ak ñi mu koy jox mbëggeel goo xam ne du jeex mukk góor yam ko cay jox nag danañ ñaan moom mu yàgg fi ba yàgg leen koo jox ñenn ñay ñaan yàlla nañ dem a dem ba di joxe asaka na moom ñaar la yoo xam ne yépp a baax moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne woon yàlla ne woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam saa bu ñu indee alal ne lii asaka la na nga leen ñaanal wa salli alayhi inna salawatika sakanun la waaye dana tax jullit yi nga xam ne seen loxo daa jot seen ginnaaw ci seen mbokk jullit yi ñu xam ne kat yàlla da leen koo teg waaye fàttewu leen ndax boole na leen ak ñoo xam ne ñi la ñuy def sañ bañ la yàlla leen ko sant te neex na leen su boobaa it danañ yëg seen bopp ci biir jullit yi danañ yëg seen bopp ci biir penc mi ne
ndekete yoo kat lislaam xamul woomal fooyu ji koy cuut am na nag tëkk yu metti yu am yuy topp ki dul génn asaka saa bu waxtu ba jotee mu naxa saalaaya ko loolu du samay wax bu dem avant dañ ci rek waylun lil mushrikin alladina la yu'tuna zaka kii génn asaka ab jullit lay doon waaye li tax mu boole ci mushrik mooy koo xam ne daa am lu muy nangu ci ndigali suñu borom ak lu mu cay gàll la tey fa moom aji Makka mi nga xam ne léegi li ñu toll ci misaal nit mën naa ne ci barab boo xam ne mooy gën këram fuuf bu fayee la ñu toll lu tax nit ñi daw jëm ci aji Makka mi nga xam ne kenn képp la gën a soxlaal ci génne lu toll ne ñaari biir Makka jox ko borom ñi ko suñu borom joxe ci alal lu tax mënuñu ko tey def le dafa am sikku su ne ci seen xol wa waylun lil mushrikin alladina la yu'tuna zaka yàlla nañ ca lu musal dellu ca teg ne ñi nga xam ne dañuy am di denc doo dégg mukk am doo ko dégg seen làmmiñ ba mel ne am daal mu jëm si ci moom la mën a dégg waaye moom am doo ko dégg mu jëm ci keneen jóge ci moom ku ñuy wax bu yàgg ne dafa mas a daanoo ci ak bënn ñi xamutu bënn daanaka nit teen lay naan gën koo sew ku ne jéem na ko génne mu lànk ba doomam ñëw ne maa ko xam dugal leen ma gi dugal ko mu yëngal as keccat woo awtura mu wuyu ko mu ne ko am sa loxo mu sogoon nangoo génn am rek la mën a dégg ñooñu nag mooy ñi nga xam lu ñu am denc suñu borom neex buñ ci dul génn asaka te moo ci gën a ndiw te léeg-léeg ñu def loolu moo ëpp seen asakay alal bàyyi leen rek danaa tas ak ñoom bis danaa soppi seen alal ja togg ko mu defuk weñ ma jox ko ab xaralakat mu def ca aw feeru paase ñu tàngal ko ba mu tàng ñu di leen ko daas ca seen jëye ca seen leex ya ca seen wet fu nooy ñu daas ko fa buñ bëggee jàmbat mu leen déedéet lii kat seen alal jala fa du xuma ko du taknisul kenn ku ci nekk lam dencoon bu génn jotee moom lay génn ñu ngi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne loola am na aaya beneen aaya bu ko gën a leeral ne bul yaakaar ne mukk ñi am alal denc ko nay ba duñ ci génn asaka muy gën di bari bu leen ñee mukk bul yaakaar ne mukk tam ñu ngi ci jàmm bal huwa sharrun lahum sayutawwaquuna ma baxilu bihi yawma alqiyama bu ëllëgee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko yàlla daf koy soppi alal ja jaani ñangóor moo jànjoo li nga xam ne day lem ba mel ni ab layu yëkkati bopp ba su boobaa mu tàmbali di ko laxasu jóge ca tànk yi jëm ca kaw dangari kese la kooku moom ku ko lal wala mu lal ko képp sakkantuma nag muy cof ca nopp ya tuuti di cof ci ca paxi kiigu bakkan bi caful ñuddu ci nuuti di cof ca sàqi baat ya naa ko ana maaluka ana kansuk jaani ñango doy na waaye jaani ñango ci pettaaw ba nga xam ne daa selmaxa xet rek lay xam nee na su ëllëgee àllam doy yàlla da koy soppi wërale ko mu tàmbalee ca kaw di cof jëm suuf te foofu amatul faatu mettit mën na fa am waaye faatu amatul kon boog koo xam ne fonk ko woon ndax ñàkk xam na dem ca waroom xam-xam yam dendal ne leen waxtu sàngam ba waxtu sàngam mi ngi liggéey nangam laa am ndax asaka war na ca waaw wala déet su dee waaw mu ne ko ñaata lay doon mu leeral ko mu jox ko ñañ ko war a jox juróom-ñett lañ ñoo boo xam ne feeg alxuraan ñëwaatut te du ñëwaat ñi ngi am ci kaw suuf si du jeex ba ko yàlla tëral xamoon na ne ñii mu koy jox duñ fi jóg kon ñépp luñ mën a amandoo waaye ñu amut tey ay jullit dañoo war a dund ci yeneen yi nga xam ne ñeneen ñee ko yore moo xam muy bay ba mu àgg mu ne musut mbayam daf ko yóbbu fi barab baax na lool daa baax rek waaye kañ la ko doon sañ nañ ci génne asaka ba am nañu nekk suñu génne asaka dañ koy jox ña ko doon liggéey te ña ko doon liggéey ñoo leen di dundal nga xam ne dana am diggante boo xam ne
seeni fere dana ko wàcc déedéet siiw na lool ci sama yenn mbokk yi nga xam ne dañu di tooñ pël diggante ñiy làkk pël ñuy làkk séeréer ñu ne am na si ñoo xam ne suñ noppee dañ naan lii moom yàllaa ko moom lekk lu wut lim man doo ko jënde nag doo ko jënde bay doo ko jënd xar waaye nag mën na rënd mën na rënd maanaam rënd mooy li ñuy boole ak care ku koy lekkaat ñoom ñoo koy lekkaat kon naan nen di naan dong la ñeneen ñi nga xam ne it ñi ngi liggéey ci leneen ba mu ne gàññ ñuy xënte woo saabu Makka jotee yóbbu ay nit ñu bari junj naa ko te xamuñ kenn ku ñu jox seen asaka it nañ delluwaat gannaaw xam ne Makka par nit la war ab jullit dana dund téeméeri at te du ko war ndax mënu ko waaye ab jullit bu dundee téeméeri at te amul lu mu génne asaka it asaka yi jullit yi war na koy fekk fa mu nekk mu bokk ca la muy dunde sàmmal ko ngorom sàmmal ko diine yàlla na yàlla dafa dëgg ak topp te musul seytaane ak i pakkam te kenn ku nekk soññi kam war a soññ ne ko asaka jot na wa aatu xaqahu yawma xisaadihi wala xasaadihi am nañu góob ba noppi wa aatu xaqahu yawma xasaadihi am nañu réglé seeni bagage ba noppi fi ñu toll nii war a jëndiwaat bagage wa aatu xaqahu yawma xasaadihi am nañu investir bañ yónnee leen lañ am ke seen investissement booy ba noppi am na ñoo xam ne it dajale nañ daaw ba ren seen luyaa si kër yoo xam ne kër ya investissement la ndax luye moo ko tax a jóg ñi nga xam ne transport la ñuy def it seen investissement la tudd nañ xool fañ tàmbale woon ba xam woote yi lan lañ liggéey booba ak léegi mboolem lu nit liggéey rek mën na koo limaale waaye ginnaaw ci mbas asaka yi mbay lañ toll ñu ñor le asaka ngi taxaw di xaar wàllam ñii waaj a ñor lañ nañ xam ne asaka mi ngi taxaw di xaar wàllam yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina képp koo xam ne yaa ngi seetaan sunu chaîne bi di Touba Xassida TV ñu ngi lay ñaan nga abonné tey bés cloche notification bi ndax lépp luñ dugal rek nga bokk ci ñi ko njëkk a jot